dafa amoon benn waay bu am alal waaye réew lool. waa ji ak réewandeem jéggi na dayo. ak réewandeem ëmpul kenn ci dëkk bi. ak réewandeem xañ na ko lu ne. mu amoon benn doomu nijaayam moom doon bëgganteel. bi mu demee ba bëgg koo takk soxna mu dem ci nijaayam ngir mu may ko ko. nijaay gi ne ko yow day sama doom ji duma la ko may. te sax bu doon yow sam xel a ngi xalam aslëf di nga génne sam xel ci sama doom ji te xam ne duma la ko may ndax sag réewande. noonu waa ji daldi dem ci baayam jottali ko kàddu yi ko nijaayam wax. baay bi ne ko sa nijaay kata yey ndax yow day sag réew de umpul kenn ca dëkk bi. nit xam sag réewande yow mii ba noppi di la may doomam nit ku ni mel day gisaguma ko ci sunu biir mbokk yi gisaguma ko it ci dëkk bi. noonu waa ji gise ak yaayam jottali ko kàddu yu nijaayam waaye yaay ji tontu ko niki ni ko baayam tontu mu amuk jaaxle lool na. waaye ndaw sim doon bëgganteel te di doomi nijaayam moom moo dem ci baayam ni ko baay man kat dama bëgg nga may ma sama doomu bàjjen bii ma sëy ak moom ndax moom day ni ngeen ko bëgg a def dina metti ci moom lool. ku say mbokk daw bañ la may soxna faneen foo demit am fa soxna dina jafe lool. baay bi ne ko duma la ko may te nga génn ci sa xel kii ak réewandeem boo sëyee ak moom musiba dong nga ciy jële. waaye ndaw si dëgër bopp ni ko baay may ma ko rek man may sëy te mën naa muñ. baay bi ni dënn ba yàgg mu ni ko ayca kon yaay sëy te mën ngaa muñ ayca. noonu ñu may ko waaji ndaw si dem sëyi. ba mu demee ci kër ga ba am fa ay fan mu am benn bis waa ji togguloo ndaw si ay ganaar. ndaw si newee ci waañ wi ba waxtu xéewalu jot mu am benn taalibe taxaw ci buntu kër gi di yelwaan. ndaw si dégg ko tibb ci xéewal gi dem di ko sarax. mu yeggee ci taalibe bi di ko jox ngir mu def ci ndabam noonu la ko jëkkër ji gis dal di ñëw ne ko yow looy def nii. waaye laataa muy tontu rek naa ko kii ab taalibe la. waa ji dal di fël ndab li mu këpp mu ab lexum ndaw si tëgg ca pes moom sabab na riir mu tar. waaye yemu ca mu dóor koo dóor ba mëneesu caa yegg. noonu ndaw si dal di ne cim xelam kii day dama jàppoon ne xelum xale ko jàpp waaye dëgg-dëgg kii xelum xale jàpp ko. waaye réewande tigi moo ne ci moom. noonu ndaw si dal di dajalay gudaaram ñaan baatam dellu kër baayam ne kii kat mënta doonub sëriñam. ginnaaw bi ndaw si tasee dellu kër baayam bam fa nekkee ay ati at mu am benn waay mu ñëw ñaan si ko soxna ñu may ko mu dem sëyi ca kër waa joojule. benn bis jëkkëram ju yees jooji jox ko ñetti ganaar ni ko togg ko. ni ko téemaa togg genn gi rek ginnaaw nun ñaar lan. mu ni ko toggal yëpp rek ku ci yàlla boole rek mu bokk ci. mu dal di jëfe ndigal togg ñetti yëpp. ba reer jotee ñu xewloo genn ga denc ñaar ya. ay simili gannaaw bañ reeree ba noppi benn taalibe taxaw ci buntu kër gi di yelwaan. ñu ndonga reer borom kër bi ne ko jëlal genn ganaar gi nga jox ko taalibe boo bii. noonu naa la ku ci yàlla boole nu boole ko ci lu ni mel la ma taxoon di wax. noonu ndaw si dal di jël genn ganaar. ndaw si bi mu ñëwee ci buntu kër bi yem ci taalibe bi ni ko jàkk dafa daal di wëlbatiku daw booleeg di yuuxu daal di yegg ci borom kër bi laxasu ko. mu laaj ko lu xew ba jàmm daf laa duma. ndaw si yuuxu rek. mu laaj lu xew ndaw si yuuxu rek ba yàgg mu ni tekk daal di dal ni ko wool taalibe bi mu ñëw. waa ji woo taalibe bi mu ñëw
ndaw si ne ko taalibe bii kii moo nekkoon sama borom kër li ma jële woon këram moo di dama doon sarax ab taalibe mu këpp ndab la waaye teg ci duma ma duma yu metti loola moo sabab sunu sëy tas waaye waa ji muy borom kër bi ne ko alhamdulillah taalibe boobee mu këppoon ndabam mooy man mii alhamdulillah ndax am saxul dëgg la waaye ñàkkit saxul dëgg la lu ciy waay di dund rek na koy rafetal te lu waay di bañ mu dal ko na koy moytoo def moroomam wér na